di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey ñi ngi ànd ak Touba Thiary Mbawar info ñi ngi fii tey ci Touba Daaru Minam waaye di dundal bis bu màgg bis bu am solo muy màggaluk Serigne Bamba gi nga xam ni moom la jóge woon ca tukki bu sori ba waaye indil ñu sëri ca bu baawaan bi ni nañ ma ci santale yàlla ñu yamook édition 2025 ci at mii ñu nekk waaye ñu nekk fii ci Touba Daaru Minam ànd koog mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp tey daal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah rek yegg si nga Touba ci jàmm waaye nag ñu toog fii ci keppaaruk Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khafour Mbacké moom Mamor Diarra borom Sam muy sët ci Serigne Touba di sët ci Soxna Diarra waaye di sët nag ci Maam Moussa Ka Serigne Moussa Ka mel mi ndax moo jur woy juramu jigéen kon Serigne Cheikhouna Mbacké ñi ngi lay nuyu bu baax te di la dalal di la ziar bu baax ci màggal gi yan leeral yan kàddu yu mbégte ak kàddu yu leeral ak kàddu yu soññe nga ñu bëgg a wax ci màggaluk Serigne Bamba gi Serigne Cheikhouna Mbacké bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli auzu billahi mina shaytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani amitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalin wali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen nuyu nuyoo bi gën a tedd te di leen sargal di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy weeru sahru safar dëppoog suba di fukk ak juróom-ñett ci weeru safar dëppoo li Sëriñ Tuubaa waxoon na xaritu yowma sabti fi sahri safar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xaritu yowma sabti fi sahri safar maanaam génn naa ci weeru safar ngir liggéey ji kan mooy aji tànn ji te mooy muxtaar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi la woon weer wi nag nekk weer woo xam ne weer wu tedd la ci lislaam rawatina muridi waaye nag bu njëkk dafa nekkoon weer woo xam ne bu njëkk dañ koo gaafaloon ndax dafa am weer yoo xam ne arab yi ci boppam dañ koo gaafaloon mu ñëw lislaam lépp lu gaaf mu taaral ko li lislaam taaral nag bokk na ci weer yi ay ngëneelem kenn mënu koo faram-fàcce waaye li ñu ci yitteel rek mooy li nga xam ne moo ñu ci gën a amal solo mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba génnoon dem liggéeyale ji boroomam li tax mu taaral ko mooy xarnu bu nekk yàlla suñ borom dafay yabal mu jaddit buñ koy wax moom mooy koo xam ne dafay yeesal lislaam ginnaaw ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi daal di ne maa ngi leen di bàyyi seen ginnaaw ci xutbaam bu mujj ba ne jamono dana rëbb wax na lu bëree bëri waaye nag jamono bu nekk dana am ku ñëw yeesal sama ngir mi wax nañ ne sax Touba Limen balaxa googu moo waxoon ba junj ko mooy Serigne Touba kon ci nitu yàlla yooyu di yàlla di wàcce ñuy yeesal lislaam nit koy yeesal ñëpp ay jàmbaar lañ waaye ba mu agsee ci Serigne Touba dafa daj kap ci kii mën na sëkk yeesal lislaam kon Serigne Touba li ma bëgg a wax rek bi muy ñëw dafa fekk lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay loolu la Maam Moussa ko wax maanaam lislaam dafa tumuraanke ba doonoon jëmm la amuti yére amul fu mu fanaan amul lu mu lekk Serigne Touba nag ñëw
di ko yeesal ci façon yeesal woo xam ne masuñu koo gis wala ñu dégg ko ndax am na ñu ko jiitoon ci réew mi sax dañ daan wax lislaam nañuy xeexal waaye lañ jàppoon mooy dañuy yor jaasi wala gopp wala gobar di xeex ak di taal ay dëkk ak di forcer nit yi ci lislaam waaye Serigne Touba dafa ñëw ànd ak yërmande suñ borom ànd ak jàmm ju mat sëkk ànd ak xel mu sell ànd ak pédagogie bu mat sëkk doon nitu yàlla gu mat sëkk defar ay nit ci façon goo xam ne kenn mësu koo gis jël alxuraan fekk mu ràppoon mu bindluwaat ko yeesal ko fekk ay jaahil mu xamal leen fekk ay cedd mu tuubal leen kon ba léegi loolu mooy dox taalam bi du mës a giim moom mooy dox loolu nag Serigne Touba tëbul tëb rek am ko dafa jaar fu méttee métti am jaaruwaay ginnaaw bi ko yàlla jaaralee ci ay waajur yoo xam ne waajur yu sell lañ te mat li ñu doon Serigne Touba nag buñ koy faram-fàcce mën ngaa wax ne ñaari façon yi nga mën a jàpp ñaari façon yooyu da lay yóbbaat ci ay bunt waaye ñaari jëmm rek nga koy jàpp benn bi mooy Ahmadou Bamba te bi ni ñu baaxoo defal doomu aadama bu fee ñëw ñu wutal ko tur bu baax muy Ahmad te Ahmad boo ko tasxiiree mooy Muhammad mooy Hamid mooy Hamid mooy Mahmoud mooy lépp léegi nag mu amaat beneen garaat bu muy soxla mooy lan mooy xaadimu rasul loolu la ràngoo loolu nag bi mu ne dama koo bëgg a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko gaaral ko li ci am yàlla suñ borom mel na lu ko gaaral ba mu yàgg mandawaat génn ci diggante bi daat koy présenté yonent bi moom la wax naan dallali allahu ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi yàlla suñ borom moo ma tegtal ci yonent bi te yonent bi def ma li ma war a def jaaral fa ma war a jaar ba ma sëkk mu daat may wommat yóbbuwaat ma ci yàlla suñ borom kon yàlla suñ borom bi nga xam ne gaaral na ko métti yeeg lépp daf koo tegtal ci yonent bi waaye yonent bi tamit teewut da koo gaaralaat yëfi boppam wonaat ko yëfi boppam ci loolu nag ci la xemmemee ne man kat li may sàkku ëpp na li wàlli yu daan sàkku sama gis-gis sama bëgg-bëgg dafa jiitu li yonent yi daan bëgg wala li wàlli yi daan bëgg wala xutba yi daan bëgg loolu moom mooy lan keroog bi nga xamee ne pàkk bu lab bi ñu nekk muy Touba Serigne Touba ginnaaw bi Mamour Anta Sali jógee li ñu xamoon moom mooy yor daara di jàngal nit ki alxuraan jàngal ko tuuti ci xam-xam bàyyi ko mu ñibbi Mamour Anta Sali bi mu fi jógee Serigne Touba ci ay tegginam masta wane li ko yàlla may waaye bi fi waajuram jógee mu daal di taxaw bis ne rabbi asxaabaka bil himmi wala turabbi bi tarsi faxat maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ma ne ma da nga wut yoonu bees woo xam ne nii ko gaa yi di defee wax ma ne baaxul de waaye bu ci yem kese mooy jàng kese bil himma moom mooy ci hitte lii nga gis murid yi di ko def te ñu royee ko ci ñu baax ñi si Ibrahima Sarr Njaañ si Ibrahima Fall si Adama Gueye ñooñu am himma bu yaatu mooy murid foo ko gisee warta taayal day nangoo liggéey day nangoo jaamu yàlla fu mu nekk ci ab gott bu xuntu lëndëm garab yi lëndëm mu gor ko bay fa ji fa raatu ko defar ko ñëw jariñoo ko jariñ doomu aadama yi ba léegi ni ko murid yi defee loolu la Serigne Touba la ko yónnent bi jaarale woon loolu nag moom la def ca Mbàkke Kajoor muy tarbi góor yàlla yi di leen àggale ci yàlla mujj gi Serigne Touba mel na lu gën a mar gën a xiif gën a bëgg yàlla suñ borom di ko gën a tegtal ba tegtal ko Touba mu daal di jóge Mbàkke Kajoor ci tënk rek ñëw pàkk bu lab bi nekk na Touba mooy fee ngeen wax fi ñuy wax jumaa ja boobu garabu bépp moo fi nekk muy wër leeru Touba gi bi mu koy wër métti woon na ci moom lool mbokk yi daan jaaxle ci moom lool ba nañ ma baal ci baat bi dañ daan wax ne ki nga xam ne xel mi sax dafa dese ndax boobu da daan wax ne bu ma tolloon naa ci yàlla suñ borom seede yàlla maanaam yàlla suñ borom leer gi dafa ma daan dugg ba lu ma naan dama daan naan ci ndox du doy dama daan dem ba du ma tal sama bopp karaw gi da ko daan bàyyi mu daan def ay rasta yére yi da daan dem ba da daan ràpp loolu nag
magam ju baax jooju ñuy wax suñ Mamor Jaara nga xam ne ñoo bokk Soxna Jaara daan na def bu nekkaan ci àll bi ba mënuñu cee xam ci moom dara da daan ñëw di ko seet boobu Touba dafa lënd moom ay gaynde sax amoon na fi garab yi bëri woon kenn mënu koo teg bët dañ daan wax ne daan jël fas wi jël ay yëru yu yees loolu ñuy wax ne daan dem ba dënn bi fees dell ak leeru yàlla nga xam lu mu naan ci ndox du doy suñ Mamadou Dia daan indi ndox jox ko joxaat ko ay yëru yu yees delluwaat Mbàkke ba daan na ko réer lu bëri amoon na benn pël boo xam ne sàmm la woon demoon na ba fasante moom wóllëre na ko fu ku baax ki nekk rek dee ma ko won bu ñëwee séq moom la muy séq delluwaat bi sëriñ bi gis Touba bi mu gisee Touba nag sanc ko ci la sancee Daarul Xuddus mi ngi nii sëriñ bi dugg fa xalwa bi mu duggee xalwa ba am ay fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñuwaat ko na ko yow de li la tee mat xutbu samaan juróom-ñaari weer la wala ay weer waaye ci bëgg gi ma la bëgg tax na def nañ la garaatu xutbu samaan te ku xutbu samaan kenn du ko am tu amee ñeent fukki at léegi bis ni ki tey xutbu samaan nga Sëriñ Tuubaa daan ne ko loolu lépp baax na waaye man daa am lu ma gënal xutbu samaan ne ko bu ko yonent bi di feeñu boobu nekkate dafa am mbooloo moom àndal moo xam ne seen jëmm yi dafa leer seen kanam yi mën ne seetu seen col ko yi rafet fas yi war kenn xamul nu mu demee mu ne ko ñii nga àndal mooy ñan mu ne ko waa ahlul badri mooy ñi nga xam ne ginnaaw ñoom garaat yi suñ borom def ci ñoom ginnaaw ba ñu xaree ba faatu doon ay sahid amaatul kenn ku mën a mel ne ñoom Sëriñ Tuubaa ne ko man de sa kuréel boobu laa bëgg a bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme soppeem la te bëgg na ko mu ne ko lii nii de bu ma sañoon te ngaa yem sa garaat bii rek waaye lii de metti na lool dafa bëri lu ci laxu si de Sëriñ Tuubaa na ko lu mën a mel bëgg naa maay nam ma dal lislaam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàmm lépp rek attan naa ko ñu won ko nattu yi wax ko lépp mu ne ko bu fekkee xawma lu man jëmm ji mënta attan waaye jom ji de attan na ko ci ay natt xoolal jom jooju rek mu ton waaye nag ñu ne ko doyatul am na beneen bu doy am na sa nijaay ju baax joo xam ne nitu yàlla la mooy la jox Sëriñ Mbusoobe bokk ak Soxna Jaara lépp ñu ne ko li fekk ni ngi dund suñ borom ne ko man de si sama gaay yàlla yi gën a fort ci nga bokk waaye Sëriñ Mbusoobe sa nijaay jooju àgg na ci man foo xam ne dama ko rus te dala bëgg lool lu ma ñaan danaa ko may moo tax ñu ñëpp ne Sëriñ Mbusoobe bu dundoon ba léegi Sëriñ Tuubaa du dem géej ndax dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa ba bëggul benn nattu dal ko waaye Sëriñ Tuubaa taxul mu bàyyi ca jom nga rek mu duggaat ay xol di ñaan suñ borom ngir yoon wi am ca koor la ko gént la gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wori nañ diggi tabaski tamxarit Sëriñ Mbusoobe daal di génn àddina léegi nag Sëriñ Tuubaa mel na lu desewaat beneen étape ñu ne ko kat dëkk bi kat bind nga te yow loo bind rek Sëriñ borom da koy def te nee nga waccal xariman amina wa kun bi hifsi kafilan damina wa julub lahal xayra min al jihati a sitti wak fiha anil afati maanaam sa dëkk bi yow yaa ñaan na benn balaa bu mu fi wàcc garanté nañ ko kon li fekk yaa ngi fi dara du fi wàcc cee balaa Sëriñ Tuubaa daal di jël njaboot gi ñenn ñu bàyyi leen fi gàddaay daal di dem ci penku bi sanc fi ñuy wax Mbàkke Baari bi muy sancee Mbàkke Baari rek ak bi dogal bi di tàmbali ak loolu ñuy wax ci tuumaal ya ak Ndar digganteem ak tubaab bi loolu moo ko yóbbu géej gi loolu nag ci gàttal rek da ngay wax ne loolu mooy bisub suba bi bisub tey jii
ci waxtu wi ci la bindee xasida gu ñuy wax xasbunallah wa ni'mal wakilu mooy xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli saytaani wa jinnin wa basar si la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo na ko imsi la taqsa darar maanaam doxal bu ragal dara bu lagal ror moo tax mu ne tubaab bi ñoom ñooy dox di ànd ak man jàpp na dañ maa bëgg a lor waaye ñoom ñoo xamut waaye man ndigalul suñ borom laay doxe ak yonent bi ñoom ñi ngi ma jàppee ab prisonnier ku xamul dara ku mënul dara ku tëre asiru maal abrari hiina asiru wasanal hida hiina asiru maanaam ñoom ñoo ma jàppee ab prison jàppee ma ku tële jàppee ma koo xam ne xamul dara fekk ñoom ñooy nax seen bopp di ma dimbali man ndax natt bi nga xam ne ci laa mën a amee daraja yi kawe ci laa mën a amee li ma nit ñi di toppee te yaakaar ne lépp mi ngi sama loxo ci laa koy mottalee ci laay amee daraja yi yoo xam ne daraja yi yonent la daraja yi xutbu sama nekk xawsul waraak yooyu yëpp mu boole ko dajale ko kon loolu moom mooy natt bi kon mu mel ne xam naa dañuy tënkaat beneen étape mooy maanaam képp koo xam ne ànd ak tubaab bi sax da nga daan nëbbutu kenn ñemutu woon a wane sa bopp kenn ñemutu woon a wax man ab sëriñ laa kenn ñemutu woon a fésal li ngay def lu dul boo koy def di jaamu yàlla sax wala ngay def ay zawiya ci kii bi da ngay maslaa ak tubaab bi ba di ko def sëriñ Tuubaa nag maslaa bu googu masu koo def ba niñ ko noppee gisee njaboot gi mu fi bàyyee masuñoo maslaa dëgg gëm leen bàyyoon moom la leen bàyyee himma ji ma waxoon léegi yar ak murit xirtal leen ci jaamu yàlla xirtal leen ci liggéey moom la leen mas a xirtal jumaay njaareem jéene ba million di jafe ba millions yi dajee mu ne dama ci fon defar jumaay njaareem di dane dama leen ci jàngalewaale ngeen mënal seen bopp ku mënal sa bopp da nga sañal sa bopp ku la mënal dana la sañal te ëllëg tey mi ngi nii raay bi ñoo ko indil suñ bopp muridi jumaa ji muridi ñoo ko indil seen bopp daara ji su Muntaxa mujj tabax mat ay milliards muridi ñoo ko defal seen bopp président bu ñëw di leen naw ambassadeurs yi nekk ci àddina bi di ñëw di seet si Touba te boo ñëwee nga gis luñ lay wan mbind Serigne Touba yi di gën a génn xam-xam bi di gën a tasaaroo ñuy gën a naw yoonu murid Touba bi di def ci ñoom documentaire borom xam-xam yi ci àddina bi di ñëw di recherche yoonu murid loolu du loo xam ne neen la nii rek dañ ko war a bàyyi dañ ko war a analyse loolu kan moo ko def ci ñun Serigne Touba mooy waan akuna safian li xawmi an akuna xaadiman fi daw mi ak fi mu waxaat na wallahu yansuruni wal qalbu tatbaxuni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin maanaam man njariñ laa lu ànd ak lor mooy Serigne Touba képp ku koy mbubboo te du dëgg ci yow rek da nga ciy gis njariñ li da ngay gis koo xam ne sax jamono Sëñ Abdu Lahat daan na jël dorog di ko jaay buñ ko jàppee mu ne man sëñ bi moo ma ko yónni te nekk doon dëgg sax dañ ko daan bàyyi mu dem ki nga xam ne sax da koy jëmee ci beneen côté sax dafay jàll rawatina nag ci àddina Touba gi ku fi dëkk ñu ne la sa kër ma nga ci àddina waaye boo fi dëkkee yërmande ji fi nekk boo amul lekk da nga lekk boo amul loo naan da nga naan bo social bi fi nekk loolu nekkul loo xam ne ñoo ko def suñ bopp njullite gu wér gi bëggante gu wér gi jàkk yi bëri tasaaroo ko loolu Serigne Touba la moom moo tax ba tubaab bi yabuñu tubaab dellu ginnaaw loolu Serigne bu moo xeex te yëkkatiwu jaasi yëkkatiwu gobar loolu lu ñu war a waxtaane la tasaare ko di ko jàngal gone yi te bañ a jël li ñu tubaab bi dañu jàngal mooy bu ñu ne laa kan nga gën a naw ci sa àddina mooy li Serigne Touba waxoon te moom moo ci jiitu dana jàmbaar dëgg du mer du xeex du ŋàbb jaasi day muñ ba am li mu bëgg daan ne si yàlla suñ borom buñ la tooñee nee na boo muñee dana la fay tooñ gën la tooñ ba pare fay la fayul la loolu lépp da say jaar jom jooju ak mbind mu riis moom mu jaar loolu la nampatal ay taalibeem moo law ba ci taalibeem yi moom la ñuy suuxatal moom la ñuy def mooy waan akuna saafian li xaw mi waan akuna xaadiman fi daw mi kon loolu mooy demu géej gi
waaw moom dimbalaa kon la mu ñëw nag wootaloo ñu daan ko def ci suñuy kër Sëñ Fallu wax na nag Touba la gën a jekke murit yëpp di bàbbeeku di ñëw Touba waaye li am solo rek mooy bis boobu ñëwee ñu yëg ne jàmbaar jóge na fi woon dem nitu yàlla bu gën a mag keroog boobu raaya lislaam moom moo ko yor jàkkaarloo ki gën a doon noonub lislaam xeexante ak moom ba daan ko waaw mooy Iblis. yow sëtub Sëriñ Moussa Ka ñu bëggoon a xam lan nga way ci bind boo xam ne dem nga ko bind jëmale ko ci kilifa yi moo xam sa waajur la wala sa maam muy Sëriñ Moussa Ka wala Sëriñ Touba. waaw bu doonee ci wàll boobu xëy na suñu borom moom mooy maye waaye li nga wax rek ak loo doon doomi kilifa ak koo mën a doon boo góorgóorluwut ak yaafus rek ngay nekk ndax Sëriñ Touba mii ñuy waxtaane Maam Mor Anta Sali mii waajuram moom de nekkoon na xaadi boo xam ne da daan atte ay tund ba la joor dane woon borom xam-xam yi ma xam gisuma ci ku la ci gën a sut ci xam-xam ku la gën a ragal yàlla ku la gën a màndu fu mu daan dem da ko daan yóbbu buur yi dañ ko daan xëccoo di ko teg seen wet ngir mu leen dimbali ci société bi ak di leen dimbali Soxna Jaara mi waajuram daan na woor bëccëg di naafila guddi te du ko la yàqal liggéeyu kër ci wàllu soxna ay jàmbaar ñoo wër Serigne Touba waaye moom ba mu jugee njàmbaar googu ba mu ko doonee ba noppi dafa jug wutiwaat jom kon doomi koo mën a doon ak sëtu koo mën a doon da ngay góorgóorlu mooy tax suñ borom li mu bëgg a def ci yow mu wàcc ko ci yow ndimbal nag dana am danañ ko judduwaale waaye lu wér ba wér daal mooy mën a moom jaru ko da ngay bàyyi bañ na yawa ak Serigne Fall nee na woon doomi diw moom rakkal la rek da ngay fexee doon diw moo gën kon yàlla nañu yàlla def ñu doon ay diw xëy na ñu ngi sant nag li ñu suñu borom baaxee ñu bokk fu baax waaye ndamoon ko waaye dañ koy sant suñu borom moo nag xëy na sant nañ yàlla ba way tey ku ñu bettoon fii nii na ma wayal ma nangami bayit ci ay minute ma danañ ci def lu ñu man waaye yàlla def na xëy na jekk nañ ko ci ak wet waaye nañ ko amee woon talgu bu njëkk léegi liggéey beeg daara ji wala àddina rek waaye li waroon mooy bis bu nekk ñu xool way ko ndax way dafa nekk loo xam ne la am solo la ci dégg-dégg nit ki ndax li nga xam ne boo ko wayee nit ki ci li koy gaaw mokkale nga def ko wesar kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax te nii nga ñu ko laajee tamit dana tax luñ ci defoon danañ ci gën a yokk daan nañ ko def nag am na boo xam ne daan nañ ko defaloon danañ ko def ni yéeg rek defal ko Serigne Touba waaye day def lu ñu bind rek léeg-léeg boo ko enregistré wut wala bindoo ko joxe dafay xaw a kii waaye li nga xam ne moom gën naa taxaw ci loo xam ne boo ko bu ñëwoon ana li nga way ñu wan la ko li ñu ci gën a dimbali ci luñ jàng mooy am na marsiya bi ñu njëkk a defal Serigne Abdou Khafour te Serigne Abdou Lahad Touré jàng ko te ku baax ku ne bu génnee àddina dañ ko war a defal marsiya mooy tax ginnaawam ñu bañ koo fàtte ndax Serigne Touba li muy baax lu mu bind ci yonent bi gis nga li nga doon wax léegi jasa sakor yoonu géer ji ñoom Serigne Moussa Ka ñoom ñëpp def nañ ko te bu ko bind doon xëy na am na yoo xam ne ñoo xam ne duñ ko xam ndax ñëpp mën nañoo lire arab ndax arab moom day mel ne rek benn gerte boo xam ne tojoo ko nit ñi jariñoo ko te ab làng la rek ndax Serigne Moussa Ka sax am na fu mu koy leerale ne wolof fi mu koy défendre mooy xasit ak taxmis kuréy bay demoo néegum ndeyam bàyyi bu baax ñu sew tey demoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax am na fu mu àggee ba ci biir naan maanaam bu dul kon rasulillahi baatin bi du saf xorom maanaam yonent bi salaa salaam moo tax ñuy wax arab waaye bu doon moom kon kenn du tudd arab ndax arab gëniwul wolof li tax ñu koy wax ak kii lim wàcc ci moom kese la waaye wolof it fi mu toll nii daanaka kenn mënu koo suufeel ndax Serigne Touba mi ci feeñ riis na ba noppi
kon riis na ci li ci Serigne Touba feeñ ba pare waxoon na Serigne Touba Serigne Moussa Ka ay wolof la ko njëkk a way ay arab la ko njëkk a way bi mu ko xoolee mu ne ko bu ma wayati ci arab ndax man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma koy way ca lam namp laa ko way muy arab kon dee ma way ci wolof kon wolof lu li riis la kon di ko way baax na comme ni nga ko waxee gën cee góorgóorlu waaye liñ ci jot a way mooy suñu maam ju tedd jooju sëñ Abdul Xafoor ngir xam la ko tamit ku ko dégg maa ngi koy waxtaan léegi sëñ Mor ma ne ko dama am benn gan léegi am ñu toog fii di waxtaan ba ki nga xam ne waajuram mu góor moom la sëñ Abdul Xafoor njëkk a noddloo ca Potou te waxoon nañ ne Potou ku fa nodd da ngay wàcc liggéey moom mu noddloo ko mooy ñetteelu yoon ku fa nodd ba mu noddee dundaan na ay ati at doo ko génne àddina am ku gan nga fi toog ne sëñ Abdul Xafoor de dafa mel ne dundam dafa riis te dese nañ koo exploité waxtaan mën na ko sax xëy na géej moo neexut a dajal waaye ñu ngi ci def luñ man kon yu mel noonu moo tax rek ñuy sonn ci di génne ay mbiram ak suñ borom lu mu la nattoo ak lu mu la féetale mënoo koo bañ mi ngi mel ne seen rajo bi di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay xëy na loolu danañ ci ñëwaat waaye da ngeen a bokk ci jumtukaay yi nga xam ne ñi ngi liggéeyal Serigne Touba ndax jamono ji tamit dafa nekk jamono joo xam ne dañoo mën a réeral nit ñi ñu bëri ñu ngi leen di këf ci réseaux sociaux yi bu benn camp bi jógee taxaw di yàq boo seetaanee daan na li ay waxi réseaux sociaux la rek fekk nag yow yaa ngi dëgëral benn tabax bu nit bu ubbee TikTok di la ci xeex ubbil TikTok di la ci xeex bu ubbee Facebook di la ci xeex ubbil Facebook maanaam ku wut ngànnaay googu wutal ngànnaay googu ba pare dolliwaat kon jamono ji fii ngeen nekk fi ngeen foofu la bu ñu taayalee rek danañ këf ndaw ñi ndax barki démb maa ngi seetaan am ku naan man màggaluma benn jëmm yàlla laay màggal kooku ñàkk am information dañ ko waroon a leeral na ko màggal Serigne Touba waxal ñu màggal ko moom dana kaay leen sant le ma yàlla kon sant yàlla ku ko diingat rek kon ab yéeféer nga loolu nag ñun ñu yor yéen ñu yor ñi yéen a war ñu war a gën a baywaar di def ay communication di xam ne lan mooy yoonu murit ak lan mooy màggal ndax màggal sëñ bi berne la wax waaye dafa am lu jiitu berne gi mooy defar ci wàllu ruu defar sa xol defar sa leeral sa xol ndax Serigne Saliou daan na wax buñ bernee jëmm yi ba mu suur nañ dem ci baas yi ñu waxtaane kan mooy yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ba pare diglu ay jàng waaw. mu mel ne ku wax sëñ Cheikh Mbacké wax daara ñu bëggoon a xam daara yi nga xam ne jot nga leen a yor taxawaay bi nga ci taxaw naka la mel. waaw ñun moom yàlla def na comme li ñuy wax léegi rek doomi mbër jàngal bëri yow yaa ko wax du ñu tagg suñu bopp waaye dañoo dem ba xalaat ne Touba gone yi toll nii Touba da ngay gis dañuy wayantoo xasida gone yi yéen gis ngeen concours alxuraan yu am Touba ñoo koy gañe loolu xam ngeen lan moo ko waral Touba boo fi juddee xamoo lu dul boo juddoo ci daara xamoo lu dul alxuraan ak xasida lu baax rek ngay xam màkk génnee boo demoon ca Kaaba ga naan naari kaay ma jàngal leen alxuraan dañ lay reetaan Touba gi it boo fi sosoon daara da ngay dolli daara yi rek waaye da ngay dem fa mu gën a tumurànk nga def fa daara ñu def ko taxawal ko nag te yàlla tax ndax lan Serigne Touba loolu la waxoon nañ ma ci liggéeyal mooy alxuraan ak lan yar ndaw ñi ndax ndaw ñi nii ñu màggal see nii sax waroon nañ bisu màggal ñu woo leen ci baas wax leen li ma leen wax léegi ndax Serigne Touba ba muy sos Touba wax naa leen ne amagul ñeent fukki at maam Cheikh Anta ba mu koy jox Daaru Salaam ñaar fukki at la am léegi nag gone yi koo ci wax nañ dem jumaa ji sax mu ne la mag mooy dem jumaa koo ci wax kaay dem jox la place bi nga ne man manuma seere kii te mag ñi Serigne Touba da leen a tàggatoon ci himma ak xam-xam ak am jom loolu nag dañ ko war a teel a def ci ndaw ñi looloo war a ñu nit ndaw suñu mission la boo demee Mbawar suñu mag ju baax ja ma nga fa Serigne Bassirou ma ngay def la ko war nga dem Potou Serigne Abdou Khafour ma nga fa nga dem fa mel na ndànn Serigne Makhtar ma nga fenn fu ne kenn nga fa
fu lëndëm nag bu làmp yu bëree yaakaar naa dootoo jàmbate lëndëm looloo waral nag ñu nit ñu am xel dem ci benn roq boo xam ne gisugun fa daara yu mel noonu daara joo xam ne yar ak jàngale ak di la tarbiwaale moom am nañ ci benn muy nekk Ndóoyeen ci biir Sébikotane ñu tuddee ko Touba Bustaanul Arifin ndax li tax ñu tuddee ko Serigne Touba am na daara joo xam ne tool mi ngi ci woon mu daan yaraale gone yi li ma la wax léegi ndax boo leen gisee muridi du ñu jàng du ñu am diplôme waaye buñ demee Dakar def bitig mbagg ay at ñu am milliard jël ñi doon jàng ci école bi loolu dañ leen cee yar nampatal leen tumuranke nampatal leen nit xam nit am nit dañ laa war a togg ba nga ñor ni Sëñ Saaliw daan def ndaw yi boo génnee nga xam àddina loolu buñ ko fi bàyyee rek société bi dana yàqu xale yi danañ yàqu loolu la ñuy gàttandu ci foofu mu am bërëb boo xam ne xëy na am na tool yu fa nekk yoo xam ne Sëñ Saaliw mi ñëw na fa noonte sax da ngay def juróomi tamaate wala juróomi mandari léeg-léeg nga ne gone gi dee ko roose wala nga ne papaaya bii nii nangam yow laa ko féetale da ngay gis da koy bëgg wala nga gis am xar mi nga jox ko mekk yaa ngi koy jàngal waaye yaa ngi koy jàngal ci téere bi waaye yaa ngi koy jàngalaale àddina foofu moom moo tudd Bustaanu Arifin yàgg na am na gone yi yoo xam ne dem nañ ba sori fi ñii di xamee fi lu bëri ñii ba léegi am na ñoo xam ne màggal si nañ bi nga xam ne bu yees biñ sosaat mu jege biir dëkk bi ndax foofu mook dëkk bi 3 kilomètres la waaye bi jege ville bi soriwul moom la ñuy tuddee daara al irsaad wa taalim li tax ñu tuddee ko mooy li ma wax léegi rek jub ak xam-xam mooy yar nit ki ndax alxuraan fi mu toll nii boo ko mokkalee ba noppi am ku mokkalul alxuraan gën laa jub du fen du sàcc du naan sàngara kon kooku mi ngi dund alxuraan waaye yow dundaloo alxuraan da nga koo dugal sa dënn bi waaye yàlla mayu la ndimbal kon yàlla nañu yàlla may mu nekk suñuy dënn ba pare ñu di ko jëfe loolu lañ tuddee daara ji ngir mu gën a jege biir dëkk ba moom it bi mu tàmbalee yàggul ngeen ñaanal ñu ci am na xale yoo xam ne biñ tàmbalee wax dëgg yàlla xëy na du ma xeeb daara fa nekk waaye daara ju cosaanoo Touba liñ ko xamee mooy dañ lay jàngal ba nga fer ijju ba xàmmee araf yi ñu doog laa sa ngay doog a jàll ndax bëriwaa na nga gis nit ab xale na ko yow fan nga toll mu ne la man maa ngi toll yaasin nga won ko Fatiha du la ko mën a liiral nga xam ne njàngum gumba lay def loolu biñ ñëwee ca gox ba bokk na ci ñi ko njëkk a xeex nga xam ne am ñoo xam dañuy jël seen doom joxe ko ci daara de fay juróomi junni te dañuy teg gone gi di ko jàngal ay way ak kii te duñ ca sonn ñun nag yàlla dafa def dañuy jël suñu alal Sëñ Saaliw mi xam na ci dara di dundal joomi jàmbur saabu sax ñoo leen koy jëndal dañ koy def te yàlla tax yàlla duñu seetaan waaye sonn dañ leen ubbiwuñ daara rek ngir di dunde daara waaye ñun dañuy dundal daara ndax nitu daara lañ kon loolu moo nekk suñ projet si suñ daara yi te yamun foofu incha allah am na leneen luñ ci bëggaat loo xam ne gën naa kawe ba daara ji da nga ci boole wàllu nasaraan ak ay métier lu mel ne ay formation moo xam ginnaaw mbay wala tabax wala ñaw yooyu noonu yëpp ay moyen la laaj waaye nañ am himma bi te roy Sëriñ Tuubaa ni mu woote ne wajan daara ixlaasin wa sitixin wa warax wa daara sunnatin wa man jan min bidan wax tamit nag waccanlu dëban maskana taalumi moo doxal fikrati wa tafahumi maanaam barab tey boo demee Hizbut Tarqiyyah fii ci daara ju bees yi barki démb dama faa dem ma visite ko ma gis Hizbut Tarqiyyah def benn exposition bees boo xam ne lépp ci dernière génération la bokk maanaam ma gis ay étranger yoo xam ne da ngay bës benn bouton mu naan la jaafir boo xam ne ci mag ñi la jógee moo xam bindukaayu Serigne Touba mu ne la lii mooy bindukaay bi Serigne Touba daan maasale ak sëñ Massamba daan maasale Serigne Touba nga gis écran yoo xam ne boo ko laalee rek da lay indil dootoo nekk di laal ay tableau kon la Serigne Touba ñaanoon na bërëb boo xam ne day doon bërëbu fikra mooy science wàllu technologique yooyu yëpp mi ngi am Touba di feeñ kon ñun suñu xel foofu la jëm maanaam lii ngeen yor nii ci ay jumtukaay
jamono moo fa toll te bu ñi ngi ñaan bu déwénee ngeen indi caméra yu gën a baax yi ndax loolu sëriñ bi moo ko ñaan ñun nag foofu lañ nekk kon daara yeeg luñ mën a taxawal ñi ngi ñaan mu gën a méngoog jamono moom moo ko wax kon xam naa waxtu yi liñ ci ñaanoon ñu ngi gàttal lu te di jégglu bu baax di leen sant nag yéen waa Thiary Mbawar info maa ngi koy wax di rafetlu bu baax sëñ Mor taxawaayam am na solo yow sëñ Bada xëy na benn yoon laa la gis ak ñaar waaye sa kàddu ak sa taxawaay yéen a ngi jaamu yàlla ndax waxuma la dara Thiary Mbawar info waaye information yi waaye yéen a ngi defaraat ak mbokk yéen a ngi defaraat ak mbokk tax ne nit ñi ngi bàyyiwaat xel Mbawar ñii di lijjanti Thiary Mbawar info te am na ñu leen ëpp ay moyen waaye jom ngeen di doxe Thiary Mbawar info tey fi mu toll nii fépp fi mu àgg tur wi te buñ gisee dañ naan nekkati ñii seen matériel wala seen ki dañ naan ñii seen bëgg-bëgg ak seen jom kon ñu ngi leen di suivre bu baax di leen encouragé te xam ne Thiary ba fi sëñ Abdul Xafoor di dem maanaam ñoom ñi ngi ko yabal bat la sëriñ Basiru ay mbokk taalibe yu nekk foofu sëriñ Maam Moustapha Bey ñu yaatal ko ba mu xam Mbawar waaye lan moo tax mu dem Thiary yàlla dogal mu dem Thiary xëy na am na lu mu fa gis am na lu ko fi suñ borom tegtal te léegi boo xoolee du mën a Mbawar Thiary moo fa raw de loolu mënuma ko wax ndax mënuma koo at waaye tey boo mënoo tudd Mbawar te génn ci Thiary tey boo génnee Thiary yóbbaale nga Mbawar gépp te amul lu dëkk li ñuy bëgg ci dëkk te ñaanam ga yàlla suñ borom dogal na ko te dégg naa daan na wax magi Thiary yi ku daan tuxu mu ne yéen a ngi dem de waaye ku dem da nga dellusiwaat daan na wax ay mag yoo xam ne Baye Sini Diop mu sant may sax moo ma ko nettali guddi daan nañ dox ba ci foofu sëñ Moustapha def fa bâtiment yi mu lal der bi bu ñaanee ba noppi mu ne ko tabax yu weex yaa ngi nii nee na bu ko defee mu naan sëñ bi de xam naa daa kii di wax rek àll jeeka jàpp di wax waaye fii nan la fi ay tabax yu weex di amee daan na wax lépp ngi ñëw daan na wax mbooloo maa ngi nii ngeen gis Thiary kon buñ nee tamit Thiary ay nit a fa dëkk yu am jom dëgg la waaye tamit ak ñaan la ndax amoon jom gu tax mu raw yeneen dëkk yi ci biir Mbawar waaye Thiary mënoo ko tudd te tuddoo Mbawar mënoo ko tudd te yóbbaalewu Thiary kon bu leen jëlee site bi tuddee ko te boo leen xoolee gàmmu Thiary dimension bi mu am na ñoo xam ne xamul na sax Mbawar ab tund la dañ naan la maa ngi dem Mbawar ñëw gàmmu si Thiary buñ dikkee ci la ñuy découvrir ne nekkate Thiary ci biir dëkk la ci biir Mbawar kon wàllu pàcc tourisme mu ngi dugg foofu ci wàllu pàcc économie tamit da nga gis ne bu ñëwee Thiary bu wàccee ngumba rek dana fay 500 francs bu egsee noonu te dugg ko génn lu mu téye alalam dana den jënd tàngal mante fraîche kon Thiary fi mu toll nii lu ñu war a tàmbali di bàyyi xel la te bu ma koy tudd nii site bi moo tax ma di ko tudd dañ ko mën nañ cee jaare développé waale ci Mbawar te ñu gëm suñ bopp te xam na maam Cerno borom daaru daan na wax ne àll ba bu leen ko wax dee leen wax alal ci bu leen wax ne Thiary ci àll ba wala nga Mbawar ci àll ba toog leen rek ndax borom daaru daan wax na booy taxawal néeg bant yi àll ba nga koy jële nee na la nga cey gàcc ci àll ba nga koy jële xàncee nga koy fas yëpp ci àll ba nga koy jële kon nañ ñu wax nitu àll ba yéen waa Mbawar buñ toogee yàlla xam na ne dana dem ba ña ca taax yi ñoo ñëw dellusiwaat ci àll bi kon sëriñ yi ay exemple lañ ku mel ne si Moussa Imam yàlla na ko yàlla yàggal ta na wér ak rakkam yi bu jëlee ay valeurs yi ay centaine de millions di ko def Thiary wala muy bay kooku indiwaat na xolu taalibe mooy li ma waxoon léegi ne Serigne Touba li mu wax ne rabbi ishabika bil himmi googu noonu maanaam dafa defar nit ñi ci seen i inspiré mooy sëriñ ci ñoo ci jiitu ku ne ana sëriñ ci lan lañ def buñ la yóbbee Thiary Mbawar nga ne sëñ Moussa Imam fexe na ba influence doomu Mbawar yi gëmaan nañ mbay gëmaan nañ seen cosaan nga ne lii mooy lay sëriñ jariñ tabaxal na leen juma tabaxal na leen daara dindi na ci ñoom réer ndax Gana Messere at bi mu fa njëkkee conférence ba dem bi ma woowee dana ma loolu mooy liggéey bi kon yéen da ngeen a bokk ci participation bi ñiy développé Mbawar ñu jaare ko ci turu Thiary Mbawar yi nga xam ne kenn moomu ko du waa kër Sëriñ Abdou Khafour kese ñëpp ko bokk ndax Mbawar benn xeet la sëriñ yi fa nekk tamit ñoom ñëpp benn lañ dëkk yi fa nekk di dundal yoonu Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp benn lañ kon sant nañ leen bu baax ñu ngi leen di
jaajëfal di ñaanal suñu kilifa gu baax gi Serigne Mouhamadul Basir di suñu wasila suñu waajur yàlla suñu borom yàggal ko fi ak waa Serigne Abdou Khafour yëpp ak njaboot Serigne Abdou Khafour gi ka nekk ca bopp Serigne Moustapha Imam ak njaboot gi taalibe di sant Serigne Saliou Mbaye mi nga xam ne foo ko gis liggéey Serigne Touba jege suñu waajur yi yaakaar naa miin ngeen ko heure boo leen ñëwee caari sax moom la leen di booleel kon sant nañ bu baax a baax a baax ñu ngi jéggalu nag te xëy na mën naam fii daa nekk suñu kër rek site bi tey la yàlla dogal waxtaan yaatu nii moo tax ñu am ci mbégte lool nit bu nekkee ci këram da ci am fierté lool ñun moom maa ngi koy wax léegi suñ mor ne fu sa waajur feeñee jamono loolu mooma nga ndax njabootu Serigne Abdou Khafour gu mag yëpp caari Mbawar lañ feeñee jamono kon ñoom kenn du dem bàyyi leen Mbawar buñ sant doon Mbàkkeet bu ñuy séddoo Mbawar dañuy dellu Mbawar gëlee ne waa Mbawar lañ waa Touba lañ ni ngeen amee cër Touba noonu lañ amee cër foofu kon ñun foofu lañ bokk lépp lu fay siggir rek dañ cee war a jàpp bu baax ñu incha allah yàlla nañu yàlla yóbbu ci gàmmu caari gi niñ ko defee nii ñu defee ko ci yeneen anam yoo xam ne comme ni ma ko waxee léegi dana génnewaat goxu Mbawar bi génnewaat jëfi Serigne Abdou Khafour ak dëkk ba loolu nag incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bañ jokko ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor lépp mooy Serigne Moustapha ak njiital Serigne Bassirou ñu waajal ko bu baax a baax yàlla yóbbuñu ci gàmmu caari ndax léegi nekkatul ak gàmm rek léegi bis bu màgg la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah lam waxoon ne wa hujjatan liman fi dox fin irtada wa hajjatan ala maxaalifin xada maanaam Tuuba gi na doon ajub ku fi ñëw te doon ku baax indi yéeni ju baax yàlla na doon ca fajuk aajo mu doon koo xam ne tamit dafa indi safaan mu doon ci moom ak dàq ak féetéeral ak ganeen koo xam ne safaan la waaye ñun ñi fi indi yéeni ju sell suñu ñëw gi ci màggal gi yàlla nañu yàlla defal muy xéewal yu bëree bëri màggal gi yàlla na nekk màggal yi gën a neex ci ñun ak ya ca topp te bu ñëw gën a dàq ya ca des suñu borom may ñu aaju yi yitte yàlla nañu ko fajal ci darajay màggal gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu